salaamaaleykum. xam naa lu soxal li nga xamante ni bii Mountakha Ndiaye leeral na ko di ab caméraman kese nekk foofu mu mel ni ba léegi rek ñoom seen tappale yi ñu ngi ci te kuñ mën a neexal jox la xaalis wax loola nga wax te sëñ Mountakha ku ne xam na ne bi mu xasee def déclaration bi wax li mu wax ci la pare woon comme kon nañ moytu di jël ay nit ñoo xamante ne bii ay dongo yi tarbiya lañ di leen waxloo ci loo xamante ne bii du waxi sëñ Mountakha loolu nag biñ ko déggee jokkoo naa ceeg sëñ Modou Lo Ngaabu jokkoo nañ ceeg ñiñ ci war a jokkool ñépp ba nga xamante ni bii la nga xamante ni moo leer ci lu leer mooy sëñ Mountakha bu fekkee ne woon am na lu mu doon wax di ko déclaré ci mbokki julli ak mbokki taalib yépp moo koy waxal boppam wala ki nga xamante ni bii mooy kàddoom moo yor kàddoom di sëñ Cheikh Bass Abdoul Khadir waxal ko wala sëñ Modou Lo mi nga xamante ni bii moo yor lépp lu jëm ci sàmm wormaay yoonu murit ak wormaay dëkk bi mu waxal ko waaye du jël ab caméraman di ko waxloo kon yéen ñi nga xamante ni bii yéen a ngi ci biir réew mi wala bitim réew na ngeen moytu bu baax a baax ñi nga xamante ni ba léegi la leen waroon mooy fexe jëfe ndigalal sëriñ bi jëfewuñ ko ñuy jaar ci ay caméraman di ci jéem a jaarale seeni message te sëñ bi moom la mu waxoon moom wax na ko ba pare feek soxna Aïda Diallo ak ñim àndal ñi ngi ne ci li ñu nekk jàppewu leen ay jullit jàppewu leen ay murit te bu fi jaay si lislaam amoon dañ leen di rey loolu ba léegi ci la sëñ Mountakha ne waxaatu fi leneen bu fi waxaat leneen tamit dana génn wax ko wala mu wax ko Cheikh mu waxloo ko Cheikh Bass wala mu waxloo ko sëñ Modou Lo Ngaabu Safinatu Aman tamit fam nekkoon ba léegi ma nga fa mi ngi toog di xool li sëñ bi digle képp ku ko jëfewut taxaw na ngir jàmmaarloog yow kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah